asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen beneen cours HTML ak CSS vidéo fukkeel bi ak juróom benn muy wax ci yeneen xeetu lien yi existé ci HTML ndax jotoon nañ jàng lien yi nga xam ni amoon na mooy lien interne ak lien externe yooyu yëpp jotoon nañ ko jàng waaye dafa am yeneen façon lien yu am ci HTML yoo xam ne jot ñu ko woon gis ci loolu nag lañ leen bëgg dikkal tey kon ci cours tey bi muy chapitre 16 dina leen jàngal yeneen lien yi nga xam ne am nañ ci HTML kon dinañ ko gisandoo ensemble maanaam yeneen yi nga xam ni yëpp kon possible na ngir ñu am ko ci élément bi tax nga mën a créer lien mooy élément A bi te gis nañ ko déjà dinañ fexe aussi ba nga comprendre lan mooy encre muy notion bu bees mais ba tey lépp ci biir lien yi la donc notion encre ba noppi ñu jàng naka la ñuy créer encre ginnaaw loolu itam dinañ fexe ba nga xam naka ngay utiliser ba tey balise A bi mooy bi tax nga créer lien pour nga mën a may ñi nga xam ne ñooy utilisateurs yi visiter sa page ngir ñu mën a buñ ci cliquer rek mu ibbi leen seen boîte mail ñu envoyé mail waaye tamit danañ leen jàngal naka la ñuy defee ba nga créer ba tey ak balise A boobu lien buy permettre nga ñu mën a télécharger ay fichiers comme ay documents wala yooyu kon yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moom mooy li ñu war a def kon ci cours tey bi dañuy tàmbali nag créer benn page HTML bu bees déjà def naa ko donc chaque fois bu ñuy def cours rek dañuy créer page HTML de base mooy yox yi nga xam mënta ñàkk donc fii ñu changer titre bi def autre type de lien en HTML kon bi ñuy njëkk a gis mooy lien bu ñuy wax encre mooy su fekkente ni par exemple dama am page yu gudd yoo xam ne page yi dafa bari par exemple ma am page boo xam ne dafa am ay section yu bari au lieu que ngay défiler di wàcc ba ci section bi nga soxla am na ay encre yoo xam ni dafay permettre nga cliquer ci benn lien rek mu yóbbu la ci section bi nga soxla ci même page bi loolu ngir ñu mën ko gën a comprendre damay créer benn page boo xam ne par exemple préparé naa benn document Word par exemple page boo xam ne dama koy créer déjà xaar ma créer fii déjà ay balise ñetti balise H1 yoo xam ne dama ci def ay titres par exemple ñu créer ay liste par exemple ma créer liste ordonnée créer liste ordonnée ci biir liste ordonnée ma def ñetti section bi ci njëkk mooy ci document Word bi étymologie lay bindu foofu étymologie donc étymologie donc fii ma def ci ligne bu njëkk /li ma créer beneen ligne ba tey li donc def ci comme texte histoire /li pour tëj balise bi troisième bi ma def ci ñu xool document bi ñu préparé étymologie histoire ak colonisation donc troisième section bi ñu def colonisation lañ ko war a tuddee donc mu defaat li def colonisation après ma fermer sama balise par /li donc ñu enregistrer déjà pour xool suñu résultat bi enregistré nañ déjà page bi moo nekk ni chapitre 16 donc am nañ étymologie am nañ colonisation donc nañu gën a yokk sax taille texte yi def que H1 fi ñu fermer par /H1 pour texte yi gën a rëy xool résultat bi ñu am déjà
voilà donc nañ def yëpp mu mel ni ndax mu gën a leer donc su ma defee fii tamit deuxième kii ma def que H1 donc fii ma defaat encore H1 troisième bi pareil ma def H1 fii aussi ma def H1 donc yaakaar naa même lu mel ni sax ñoo ngi koy soog a gis ndax texte bi étymologie ligne la déjà ci liste ordonnée bi mooy order list mais dama ko appliqué H1 def ko titre H1 jot nañ gis H1 donc ñaari balises yi yëpp ñoo appliqué wu ci texte bi ah donc je pense que ñoo ngi soog gis lu mel noonu sax donc su ma actualisé donc gis naa créé naa liste ordonnée étymologie histoire ak H1 léegi ma bëgg a créer ay paragraphe donc déjà ma def benn balise HR pour insérer benn ligne horizontale donc ma def balise HR voilà pour séparer un peu lii ak section yi donc section bu njëkk bi ma jël li yëpp def ko benn paragraphe donc damay créer benn paragraphe donc ma créer paragraphe bi ba pare ma créer paragraphe bi voilà /p donc li mooy paragraphe bu njëkk bi may créer donc ci biir paragraphe bi ma def ci texte bi voilà donc ñu enregistré pour xool voilà donc fii am na benn paragraphe donc titre bi sax mën nañ ko def H2 titre bi wala ñu def ci H2 donc ñu fermer ko fii H2 ba pare donc ñu xool voilà donc titre bi nekk na H2 da ko appliqué ak paragraphe bi yëpp donc xaar ñu génne ko ci paragraphe bi ñu def ko avant paragraphe bi pour mu bañ ni def texte bi yëpp en gras parce que section bi rek laa bëgg titre section bi lii laa bëgg mu nekk en gras waaw dama ko waroon a génne paragraphe bi warul nekk ci biir liste bi en fait dafa nekk ci biir liste bi moo tax warul nekk ci biir liste bi donc liste bi lay tëj ba noppi voilà donc après liste bi ci laa war a def lii kon donc après liste bi ci laa war a créer benn paragraphe voilà donc ñu xool voilà donc li mooy texte bu njëkk bi donc mën nañ fexe texte bi gën a bari parce que dañ ko soxla ñu soxla amee texte yu gudd pour ngeen comprendre lan mooy encre voilà bien donc ba tey mën naa ko yokkaat voilà donc fii am nañ benn kii mooy étymologie léegi ñu créer mën naa def copier-coller pour changer titre yi rek étymologie donc bii ma def ko histoire ma def histoire voilà donc histoire donc troisième bi mooy colonisation ba tey ma copier paragraphe bi
graphe bi donc troisième bi ma def ko colonisation voilà donc nga gis ne am naa fii ñetti section am na étymologie moo nekk ni am na histoire am na aussi colonisation léegi li ma bëgg mooy créer li nekk ay lien par exemple su ma cliquer colonisation bi su ma si cliquer rek page bi wàcc ba si colonisation directement fii daal di may indi foofu donc pour nga def loolu nag da ngay créer lu ñuy wax ay encre naka nga koy créer donc da ngay ñëw ci section bi fii déjà par exemple colonisation ma créer fii benn encre ak balise A donc nan lay créer encre bi damay ñëw fii ma def A fermer A bi fii /A donc mais fii A bi dama ciy def href égal donc ID dama koy créer identifiant ID égal ma tuddee ko par exemple encre colonisation donc gis nga fii section bi lii dama ko créer benn lien avec A mais jox ko benn ID jox ko benn nom li mooy nom ID bi mooy encre colonisation léegi ma ñëw créer lien ci colonisation fii pour que suñu si cliquer rek mu yóbbu ñu directement ci section bi am encre bi donc pour nga def loolu da ngay créer encore balise A dama copier balise bi donc da ngay ñëw fii nga créer balise A nga tëj balise A bi ci colonisation donc fii nga def href égal léegi fii directement da ngay def dièse après nga def encre bi donc dièse xaaral ma copier ko ci internet bi mu gën a gaaw parce que sama clavier bi dama nar a nekk di ko wër donc si dièse voilà ama copier dièse bi mu gën a gaaw ok donc fii kon damay def dièse après def nom encre bi donc encre bi mi ngi tudd encre colonisation voilà encre colonisation donc fii laay def nom bi encre colonisation ma enregistré dañu dem xool résultat bi ñu actualiser xool donc normalement su ma cliquer ci colonisation war na ma yóbbu ci section colonisation automatiquement gis nga dafay wàcc directement indi ma ci section bi donc ñu yéegaat encore maa ngi nii ci kaw su ma cliquer colonisation directement mu indi ma ci section colonisation bi donc loolu la ñuy wax encre maanaam gis nga texte bi la créer encre donc dama def href daa def dièse def trou encre donc mooy fi mu bëgg mu yóbbu ma fa donc fan laa bëgg mu yóbbu ma foofu laay dem ma créer fa beneen créer fa encre bi donc dama def id égal jox ko benn trou encre donc comme ça si fii la may indi directement donc loolu mooy li ñuy wax encre loolu moo doon premier lien bi léegi beneen bi ñuy gisaat kon moom mooy naka ngay def pour mën a envoyer email donc lien yi gis nañ encre donc ñu xool naka la ñuy def pour mën a envoyer email donc xaaral ma supprimer li ñu jotoon def yëpp bàyyi ci body bi rek voilà donc beneen deuxième lien bi mooy envoyer email donc pour loolu aussi xaaral ñu créer benn paragraphe donc ma ñëw créer paragraphe tëj paragraphe bi voilà donc ci paragraphe bi ma def m'envoyer un mail bon wala ma def benn H1 au lieu de paragraphe ma def H1 m'envoyer un mail ñu actualiser donc m'envoyer un mail léegi mail bi laa bëgg
def lien boo xam ne ku ci cliquer rek day permettre mu mën mu ubbi sa messagerie envoyé ma email donc pour loolu da ngay avant mail bi da ngay créer kon benn lien da ngay créer benn lien A avant mail bi nga tëj A après mail bi ak /A mais fii da nga ciy yokk donc attribut boo xam ne href la href égal nga daal def fi mail to 2 points nga def ki nga bëgg yónnee mail su fekkente ne par exemple da nga bëgg yónnee sama adresse email mu def cherifly@gmail.com par exemple donc fi boo cliquer mail bi dafa war a ibbi sa messagerie pour envoyer email ci email bi nga bind nii donc mail to bi nga def ci href bi daal def 2 points donc ñu enregistrer dem xool résultat bi donc soo actualiser gis nga fii def na ko email donc soo cliquer donc gis nga messagerie bi lay daal di dem ibbi pour envoyer email ki nga xam ni moom mooy cherifly@gmail.com voilà donc gis nga kon envoyer à def cherifly@gmail.com donc nga ñëw bind sa message ak email bi daal di yónnee donc lii nag day fekk ne sa messagerie configuré nañ ko ba pare donc loolu moo doon deuxième chose bi troisième bi mooy naka ngay def ba télécharger fichier ba tey ci balise A bi nga xam ne moom moo ñuy servir comme lien donc bu dee balise A bi ba tey pour télécharger li gënoon moo doon nga utiliser fonction bu ñuy wax download mais fonction bu bees la boo xam ne dafay door a génn te navigateur yu bari xamaguñ ko moo tax conseil wuñ leen pour le moment ngeen utiliser download boobu attribut download bi nekk ci balise A donc beneen bi ñu leen di conseiller mooy nga utiliser tout simplement nom fichier par exemple ci sama dossier am naa benn dossier PDF bu tudd cours-html cours-html.pdf document PDF la donc loolu laa bëgg ku cliquer ci benn lien rek mu télécharger ma cours bi donc ni ngay defee loolu donc mooy da ngay alal ñu fii par exemple ma créer benn titre h1 fermé par /h1 léegi télécharger le cours de HTML par exemple donc ma dem actualiser donc li ma bëgg mooy ku cliquer ci cours HTML mu télécharger la donc document PDF bi wala mu ibil la ko ci navigateur après nga télécharger ko mooy cours-html bi donc li ngay def mooy da ngay créer benn cours HTML nga bëgg def comme lien donc fii ngay def balise bi nga def A après nga tëj fii par /A déjà /A léegi nag fii nga def href égal fii ngay def nom kii bi nom PDF bi donc ñu dem copier nom bi cours-html donc fii ngay def nom bi nga def .pdf donc nga def .pdf donc nii ngay def pour xaar ñu enregistrer donc nii ngay def pour télécharger donc su cliquer ci cours HTML rek daf koy télécharger donc lii nga xamante ne moom mooy document bi nga xam ne yow yaa ko préparé déjà ba def ko ci même dossier fi nga xamante ne moom la site bi nekk donc su ma actualiser lii cours HTML nekk na lien donc boo ci cliquer rek mu ibil la cours HTML en PDF bi bu ko defee nag ki nga xam ne moom mooy utilisateur bi bu boobaa dina mën a télécharger kon fichier bi donc loolu nag mën nga ko def ci fichier boo xam ne document Word la wala document PDF wala ay photo donc yooyu yëpp mën nga def nii pour permettre utilisateur yi xool sa page mën ko télécharger kon loolu la ñu indiloon ci cours tey bi ñu doon jox daje kon beneen bis ak beneen cours HTML ba tey kon jërë ngeen jëf